gars yi salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax seen xarit la seen mbokk seen doomu ndey xëri la sëtub kocc bi gars yi man na kànja man na maafe ku kuréjeet yaa xam dama ni naka talax-lax réew mi rakkam jeeg dajji bàyyi Sonko jeeg layi bàyyi Bassirou Diomaye Faye ji curux yi bàyyi El Malick Ndiaye jeeg bàyyi Imam Dramé ndax am ngeen jàmm dama ni wuroo dem na këng waxe mag dem na dañ taali neewoon naa leen faawu jël la am gars yi man sama gàcc ak tey gi damaa ruus vraiment damaa ruus parce que Imam Dramé ak li mu toog wax ko ci télé bi yëpp tey Imam Dramé daje na ak ki nga xam ni moo di El Malick Ndiaye Imam Dramé daje na ak ki nga xam ni tey moo di El Malick Ndiaye wax ju bari ja coow la El Malick Ndiaye du wuy téléphone El Malick Ndiaye war na askanu Sénégal El Malick Ndiaye trahir na peuple bi kenn xamul lan waxi lan la tey moom El Malick Ndiaye mooy curux di talax-laxi di layam-layameeg leelu jamaa ba ni dagaj ci bàyyi Imam Dramé barke yow mal xuloo jil basar gars yi dama leen tegal image bi ngeen seetaan ko seetaan leen image bi gars yi ngir yàlla ak yonent bi seetaan leen image bi lii dafa doy waar xool leen bàyyi Imam Dramé wagasu ba imaam a ngay wagasu imaam a ngay yër non xool leen lii gàcce weesuwul lii xool leen Imam Dramé dafa am gàcce ba gaayen bi mu taxawal sax moom sax gàcce gi da koo laalaale ki mu taxawal sol gilet bi gàcce gi da koo laalaale xool leen El Malick Ndiaye mi ngi nuyoo tànk par tànk mbagg ak mbagg maanaam les petits devant les grands derrière chacun derrière son quelqu'un xool leen El Malick Ndiaye mi ngi nuyoo di ñëw Imam Dramé moo sol dara ju xaw ma chocolat la xaw ma nu sol nii waaw moo ko sañse noonu di ko nuyuwaale au passage yaa imam kay fal xaal ma ne ko ci imam jotagoo ci grand mosquée ba tey poste bi ma la bëggal mooy grand mosquée lu leer laa lay wax génneel sa xel mi pale te réglé xool leen yaa imam ay way xool leen gi gàcca gaa yi xool leen gi gàcca lii la bàyyi pen naan xamoon naa ni daanu daajee ci mi daagum way waa ngi nii sumu daagum xamoon naa ni daanu daajee way waa ngi nii xoolal ma Imam Dramé xool leen Imam Dramé gàcce gi xool leen lii léegi lan moo fi jar wax lan moo fi jar coow El Malick Ndiaye nga bëggoon a gis nga ko léegi saye xanaa kon léegi noppi El Malick Ndiaye nga bëggoon a gis kon gis nga ko tey gis nga ko léegi nag mi ngi noonu el a ngi noonu yaa ngi noonu lan moo fi jar wax ju ñaaw lan moo fi jar sosal doomu aadama bi xool leen dafa am gàcce Imam Dramé man damaa rus ak li mu wax ci télé bi yépp te li mu wax damay jégguluwaat ci kàddu yi encore une fois mais à 90% ci ay kàddu yu Imam Dramé dara du ci dëgg daa baax di wax rek ak yàkkamti te sama maam Kocc day faral naan àdduna boo ci nekkee lu tey mayul yàkkamti mënu la koo may ndax ku yàkkamti yàqule Imam Dramé yàkkamti mooy problème am toog di waxal doomu aadama yi loo xam ni maanaam du seen jikko lu garaaw a ngi noonu toog di waxal doomu aadama yi loo xam ni di jikkoom ba pare yow sa bopp ngay wax loo xam ni lii ngay wax xale yu ndaw yi ci réew mi sax xam na ne li ngay wax du dëgg loolu dafa ñaaw nañ koy invité ba pare li gën a garaaw nag ci biir kàddu yi Imam Dramé fan yee muy wax ci El Malick Ndiaye Imam Dramé dafa génn ni loolu dama ko yeex a seetlu dafa génn ni récépissé bi nga xam ni moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk ci élection yi moom moo lijjanti récépissé bi jox ko El Malick Ndiaye gars yi bu ma nee leen ki nga xam ni récépissé ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye sukkandiku ba jàll ci élection yi tey doon njiitum réew kenn xamu ko déglu leen Imam Dramé daa baax di wax rek te mën nañ koo diffamer maanaam xamal est-ce que sénégalais yi ni kii li muy wax du dëgg mais comme mag la aussi dañuy am lu ñuy bàyyi xel lu baree bari déglu leen Imam Dramé li mu wax ci récépissé bi ak El Malick Ndiaye.
récépissé bi porte Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye man Imam Dramé maa dem lijjanti ji récépissé bi jox ko El Malick. dégg ngeen Imam Dramé nee na récépissé bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo maanaam récépissé bi tax Bassirou fii 111 exemple fii 111 li tax mu am récépissé am moo ko génne foofu lay waxee moom moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk ci élection yi te ki nga xam ni récépissé am moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàlle ci élection yi moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey bokk ci élection yi ba dem pale nii naa leen ko wan dama leen koy wan mi ngi tudd Déthié Diouf Déthié Diouf la tudd Déthié Diouf la tudd yàgg na ay fan ci ginnaaw mu def émission ak waa Lamp Fall FM xawma Lamp Fall TV ñu laaj ko ci lu mel noonu nangu wuccee sax sori benn Déthié Diouf xamul sax Imam Dramé te Imam Dramé nee na moom moo lijjanti récépissé bi Bassirou Diomaye Faye bokkee te récépissé bi ki ko moom mooy kii. donc ce récépissé bokk na ci ñett ci récépissé yi nga xamee ne. maanaam sama récépissé la d'abord. sama récépissé moo tax fiche 111 am. ok récépissé bi porte Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye man Imam Dramé maa dem lijjanti ji récépissé bi jox ko El Malick. donc ce récépissé bokk na ci ñett ci récépissé yi nga xamee ne. maanaam sama récépissé la d'abord. sama récépissé moo tax fiche 111 am. ok te loolu mooy dëgg mais imam bu ñu wax loo na nga def ak coono loolu mooy dëgg Déthié Diouf du ma ci sori parce que moom nday mbili ji sax buggul di ci wax parce que nit aussi du def lu baax ba pare di yor sa làmmiñ te Imam Dramé nee na moom moo lijjanti récépissé bi tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye am fii 111 ba bokk ci élection yi te Déthié Diouf nee na xamul Imam Dramé te fii 111 Déthié Diouf récépissé non kenn mënul wax lépp daal gis nga Imam Dramé régleel quoi maanaam régleel quoi waaw régleel on a tout see xam nañ lépp c'est que nag du baax parfois magum jëm wax xale yu ndaw di ko diffamer mais fii 111 aka neexoon tey ñu woo la ci plateau woo Déthié Diouf ci plateau ngeen toog jàkkaarloo waxtaan ma ni télé bii njëkk a invité Déthié Diouf ak Imam Dramé laaj leen ci loolu non boobu nag gàcce googu sax mooy raw gàcce gi gàcce national lay doon kon bu leen yaakaar ni nit ñi dañoo dofuñu on a touché xoolal tey li mu doon wax El Malick Ndiaye nangam te tey xool ko mook El Malick Ndiaye ndeysaan wogosoo na nu ne daraa jim sol wogose na ko nu ne mais gis nga gàcca national cay jii gàcca ba pare di waxal doomu aadama loo xam ne li ñu koy waxal nekkul ci moom bëgg a mbubboo wala nga ràngoo loo xam ni nekkul ci yow